njëkk a dañ ci yow mooy diin dafay nitu tasawuf koo xam ne dafa xuus ci tasawuf ba suux ci tasawuf ba suux ci biir xam tasawuf ba nga xam ne suñu borom daf koo xam ne secret yoo xam ne dégg nga ci ahlu tasawuf wala yooyu ñu ngi ci rey ñoo xam ne sharia daf leen a rey ndax lu tax li ñuy wax waa sharia buñ ko àttan xalaat dañ koo rey ibnu Sab'in dañ koo rey ibnu Qasi dañ koo rey Suhrawardi dañ koo rey lakk téere ibnu Arabi lakk téere imam Xasali lakk téere ibnu Qasi moom bu ko reyee ba noppi lu tax dañuy wax loo xam ne ñoom xamuñu ko mënul dugg seen bopp ci wax yu xóot yooyu nga xam ne dafa xóot xóotaay boo xam ne nit yi fekk ci sharia rek mënuñu ko dégg coocu la Ibnu Taymiya dal ci kaw Ibnu Arabi ba def ko takfir excommunié ko Ibnu Taymiya dama ne am na lu baax la mënu ko weddi ndax Ahmad ibn Hanbal ni imaamam dafa saxal tasawuf Maalik saxal ko Shaafi saxal ko Abu Hanifa saxal ko Ahmad ibn Hanbal ni imaam wax naa ne daana bóor ci kanamu Ma'ruful Karxi ak Shaybaanu Raa'i bi nga xamee ne nag moom Ibnu Taymiya moom nanguwul yooyu te moom pour yooyu moom daanaka kufru la ko def mu di Ibnu Arabi wax na yu bari yoo xam ne ku déggul tasawuf dëgg ba naan ca naan ko gaañ doo ko mën a xam loo tax ñu génne ko lakk ay téeréem bi mu dikkee ba Damas foofu la toog ba faatu ba meelam dañ ko defoon sën lu ñu buub sotti ca waaye benn bis la ne iza daxala siinu fi siini zahara qabru Muhyiddin bi muy dund xamoon na ne ba meelam dana réer ba kenn du xam fu mu nekkoon ci waaye Sultaan Salim moom la dugg ci siin bi waxtu mu duggee ci Chine gi te mooy Cham sama bàmmeel dana fi xamal Muhyiddin dana fay loolu bi ko Muhyiddin di wax kenn xamul lu fekk mu ngi si jublu ne waxtu woo xam ne sultaan buur bi ñuy wax Salim bu duggee Dimashq dana feeñal sama bàmmeel maanaam moom gëm na tasawuf te gëm na Muhyiddin ibn Arabi dana bàyyi foofu yëpp lamb bañ gis xamul Muhyiddin naka noonu la waxee bu mu waxee ne mel na tey lu mel ni ko Ibnu Taymiya di defee di ko expliqué dafa mas a taxaw ci benn njokk rek nit ñi ma ko mën a leen yàlla di ngeen di jaamu ci sama suufu tànk yi xam nga loolu day garaaf moom fekk mu ngi si ñu ne yéen da ngeen di jaamu alal te fii ma taxaw bu ñu ko gasee ay ndam bi wurse fi nekk ndam bi wurse mu dina feeñ waaye bi ñu ko waxee xamuñu woon lu mu jublu woon bi ndam bi wurse yi feeñee lañ xam daf leen di wax ne da ngeen di jaamu alal waaye alal bi ngeen jaamu bu ngeen gasee sama suufu tànk yi gis ko ci maanaam wan na leen ne dafay toroxal alal day taxaw ci kaw moom xam na ko gis na ko waaye doyul ko dara soxla ko yàlla la soxla moo tax mu taxaw ci kaw wan di wax ak ñoom nag wax yoo xam ne dégguñu ko Muhyiddin ibn Arabi yi wax ba Ibnu Taymiya dal ci kawam nee na gis na Firawna àjjana wax na yu bari yoo xam ne gis na diw àjjana gis naa diw àjjana ci ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen woon ci am njullit ñu ne roo kenn xamul fu mu nekk ci yaram ci jëmmi doomu aadama mu ne xam na ko ñu ne kenn xamul kañ la saa di taxaw mu ne xam na ko yu bari wax ne xam na ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il yi mel noonu la ko defee takfir waaye Ibnu Taymiya ku dul Seydina Junayd ak Abdul Qaadir Jilaani def na la takfir ci ñooñu wala bu la deful takfir dal na sa kaw bu metti waaye moo tane ba tey Ibnu Jawzi parce que Ibnu Jawzi moom bàyyi sax Cheikh Abdul Qaadir Jilaani nga xam ne kon xuloo boobu diggante fuqahaa yi ak ahlu tasawuf dafa yàgg ñuy rayante ak di defar tuddee sa morom yëpp def ko yéefar loolu moo waral ndax ñee waxe ak bu ñu fa duñ xam lu